mbokk yi ñi ngi fii ci Touba Jaalibatu kër sëriñ Amsatu Mbàkke doom ci sëriñ Sohaybu Mbàkke mu sëriñ Touba Xaadimu Rasuul li ñu fi indi tey nag mooy waa Fawaa'idu Daarayni muy mbooloo moo xam ni saa yu weeru safar teroo dañuy dajaloo fii bind fi kaamilu alquran maanaam fatiha ba minal jinnati wan naasi ci njiital sëriñ Amsatu Mbàkke mu sëriñ Sohaybu muy kaamil bu spécial nag ndax kaamil bi ci benn bis bi ci lañ koy bind suñu paree maas ko suñu paree jox ko ñi ko war a topp ñu topp ko ba mu sell ñu daal di koy dajale jébbal ko sëñ bi ci benn bis bi ren nag waa Fawaa'idu Daarayni dajale nañ lu toll ci 220 personnes maanaam ñaari téeméeri nit ak ñaar fukk ngir ñu taxawee liggéey bi lee ñii féeta ca bindum alquran ba waaye ñii nag di bind xasida lii nag di wane yitte ju kawe ci alquranul karim yemuñu rek ci mokkal gi waaye ña nga ca waat ca saytu baak bind maak lépp alhamdulilahi rabbil alamin moo tax may sàkku ci sénégalais yëpp ñu partagé ma vidéo bi du la wàññi dara te dana wane liggéey bu rafet bi nga xam ne Sénégal rawatina dëkkub Touba ñu ngi koy taxawu alquranul karim jigéen ñi tamit kenn demuñu des ñoom tamit ñi ngi ci biir ñoom tamit am ci taxawaay bu rëy mokkal lool alquranul karim pare di ko bind mu set xoolal ma xeetu bind yu yanj yi ay jigéen di ko taxawee subhanallah lii mën naa partagé képp ko partagé wala nga ñaanal leen ci commentaire yi maa ngi ñaan yàlla mu taxaw say mbir zahiran wa baatinan liggéey bi lépp lu ci nekk ci barke akuk nangu sunu borom yàlla na ko yàlla def mu tasaaroo ci réewum Sénégal gépp naataange gu yàttu barkeb alquranu karim lii kawe na lool mbokk yi ku bind ba noppi nag ba maas ci jëwrin yi nga koy indi ñoom ñoo koy saytu topp kaamil bi xool yi ci mat a defaraat yëpp ñu defaraat ko te lépp ci benn bis bi lay nekk bu lépp sellee nag ñu daal di koy jël nag jëlee ñi ko doon bind ci góor ak ci jigéen ñu toog jàng ko njàng mu sell ñetti yoon lañ koy jàng ñetti kaamil yooyu nga xam ñu nga fiy jàng maa ngi ñaan yàlla sunu borom subhaanahu wa taala yàlla na ko def barke ak xéewal mu daj Sénégal gépp ak nit fu mu mën a nekk yàlla yow mi nga xam ne yaay nangu ñaan yàlla nga may Sénégal jàmm may ko doomu Sénégal ak fu mu mën a nekk liggéey bi kawe na lool suñu noppee nag sëriñ Amsa mi nga xam ne mooy jëriñ ji dana ñëw ñu jébbal ko kaamil bi nga xam ne moom la ñu liggéey mu daal di koy xool moom tamit daal di koy jàng ñaan ci barke ànd ceeg mbégte lool ànd ceeg kontante lool wallahi alazim bu noppee nag daal di jàng xatmu bi daal di ñaanal Sénégal gépp jàmm ñaan gi mu fi ñaan yàlla na daj Sénégal barkeb alquranu karim waaye mbokk yi na ñëpp maase wax ni jërëjëfe Sëriñ Tuuba ndax lii yëpp nag ci moom lay dellu ndax moo ko ñaanal sunu borom yàlla may ko ko tey jërë ngeen jëf mbokk